alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ànd ak ñun ci Misbaahu TV ñu ngi dellu di leen nuyu fas yéene ànd ak yéen ci jotaayu Riyaadu Saalihiin bi. ñu ngi war a fas yéene tey dugg ci buntu as-sidq mu nekk sunu numéro juróomeel bi ci ndaje gi nga xam ni moom la ñu daje ci Misbaahu TV di ci feggoog sunu mbokk Cherif Mbaye di ñaan sunu borom tabaaraka taala mu defal nu tawfiq àdduna ak àllaaxira. baabu sidq moom la borom téere bi wax muy buntu bi nga xam ni moom la dippee ab dëggu nag laay alquran bi mu ci jëfandikoo mooy borom bi tabaaraka wa taala bi mu wax sootu tawba yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin yéen ñi ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla te way leen bokk ci ñi dëggu wàññi leen seen bopp boole leen seen bopp dugg leen ci sàppee ñi nga xam ni ñoom ñooy way dëggu yi. sunu borom dellu waxaat moom tabaaraka wa taala ci sootu Muhammad mu ne walaw sadaqullaha la kaana xayran lahum tey bu ñu dëggu woon dana doon yiw ñeel leen. beneen laay bi sootul Ahzaab sunu borom tabaaraka wa taala di tagg was-saadiqiina was-saadiqaat way dëggu yu góor ñi ak way dëggu yu jigéen ñi. kon gis nga dëggu ku ne rek mën na cee dugal boppam, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw. loolu la doyloo ci laay alquran yi mu dëgëralee bunt bi. xadis bi njëkk ci bunt bi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu moo ñu nettali nee na an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajula la yasduqu hatta yuktaba inda allahi siddiqan. mu ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu ndax dëggu ci boppam dafay jëmale nit ki ci mu baax, mu dugg ci daayira yi ñi baax. mu ne mbaax ci boppam ku ci nekk te jógoo ci aljanna la jëme. mu ne nit dana dëggu ci ay waxam, ci pas-pasam ak ci ay jëfam ba yàlla bindal ko fa moom nit kii ku dëggu la. mu ne nag maa ngi leen di moytandikuloo li nga xam ni mooy wax lu dul dëgg, muy ñàkk dëggu, ñàkk def lu dëggu, waaye ñàkk fas pas-pas bu dëggu. mu ne wa innal kadiba yahdi ila al fujur. na ngeen xam ni wax lu dul dëgg wala def ko mu ne loola dafay jëme nit ci mu nekk ab kàccoor. wa innal fujura yahdi ila naar. te kàccoor mooy yebu nit ki ba yóbbu ko fi nga xamante ni mooy safara, yàlla na ci yàlla musal. moo wa inna rajula la yakzibu. mu ne nit dana nekk di fen ci ay waxam ak ay jëfam ak ay pas-pasam hatta yuktaba inda allahi kazaban. ba ñu bindal ko fa yàlla ne kii kat ku wax lu dul dëgg la, yàlla boole ko ci ñooñu aliyaasu billah. kon dëggu safaanam mooy wax lu dul dëgg, jëfu dëgg safaanam mooy jëf ju teguwul ci dëgg. pas-pas bu dëgguwul mooy pas-pas boo xam ni teguwul ci li nga xamante ni mooy dëgg. moo tax dëggu dafa bokk ci jikko yi sunu borom tabaaraka wa taala naw lool. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu ñaareel bi Muhammad ibn Hasan moo ñu koy neet ibn Ali ibn Abi Talibin nee na radiyallahu anhuma nee na qaala xafistu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da ma yaribuka ila ma la yaribuka fa inna sidqa tumaninatun wal kadiba ribatun. mu ne mokkalee naa ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kàddu yi mu ne ma da ma yaribuka ila ma la yaribuka, bàyyi looy sikki sàkka, loo xam ni yeggagul ci yow yaqiin nee na ba ko nga dem ci li nga xamante ni
wér na la ceeg mu ne na nga xam ni dëgg moom mooy liy dal xel te mooy taxa tëdd nelaw nee na nag lu dul dëgg loola ab sikki sàkk la lay indil déngi moo tax boo defee dëgg rek noppal sam xel ak sa xalaat waaye boo defee lu dul dëgg sonnal sam xel ak sa xalaat ak sa nekkin moo tax mu ne ko da ma yaribuka ila ma la yaribuk fa inna sidqa tumanina wal kadiba ribatun dëgg kat mooy li dal xel dal xol waaye wax lu dul dëgg mooy sikki sàkk ak déngi xadisu ñetteel bi an abi sufyan saxr ibn harb radiyallahu anhu moo ñu ko nettali ci xadisam bu gudd ba keroog ba mu dajee Hiraql muy Hercule mu ne ko fa maza ya'murukum mu ne leen kooku ngeen wax ni yonent la waa moom lu mu leen di digal abu sufyan ne ko u'budullaha wahdahu wala tushriku bihi shay'an moom daal lam ñuy digal mooy nañu wéetal yàlla moom kese ñu bañ ko bokkaale kenn watruku ma yaqulu abaukum ñu bàyyi lépp loo xam ne fekkoon nañ maam yi di ko def ak bàyyi ci loo xam ne tegewul ci dëgg wa ya'muruna bis salaa daf ñu doon digal ñuy julli wa sidqi digal ñu dëggu ci sunuy wax ci sunuy pas-pas ak sunuy jëf wal afaafi ak di jéggale wa sila ak di jokk mbokk lii la Abu Sufyaan tontu keroog ci lenn la ko Hercule laajoon mu tontu ko wax ko ni moom kat daf ñu doon digal as-sidqu mooy dëggu ci ay wax ak ci ay jëf ak ci pas-pas xadisu ñeenteel bi saabit moo ñu ko nettali an abi saabitin ñu ne abi saïd ñenn ñu ne abi wail nee na anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal man sa'ala allaha ta'ala ash-shahada bi sidqin ballaghahu allahu manazila ash-shuhada wa in mata ala firashi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ñaan yàlla shahada ñaan ko nekk martyr te fekk ba nga koy ñaan yaa ngi dëggu mi ngi nekk lu wér ci sa xol nekk lu dëggu mu ne yàlla dalay boole ci shuhada yi donte da ngaa faatu sa kaw lal xadisu juróomeel bi xadisu abu hurayra radiyallahu anhu mu ne gaza nabiyun min al anbiya salawatullahi wasalaamu alayhim fa qaala li qawmi laa yatba'anni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha walamma yabni biha mu ne bu ma kenn topp koo xam ni mi ngi yor canu genn jigéen joo xam ni fas yéene naka sëysil lu dul ni dafa taxawal këram pare wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufuha bu ma kenn topp it koo xam ni dafa taxawal fondement ba pare te yëkkatiwul këram mu ne wala ahadun ishtara ghanaman aw xalifatin wa huwa yantaziru awlaadaha mu ne bu kenn bàyyi li nga xamante ni moom mooy ab juróom goo xam ni dafa ëmb wala dafa wasinte doom yi màgguñu mu ne bum ko koo xam ni yor na loolu bum ko fi bàyyi mu ne fa xaza fa dana min al qaryati salat al asr aw qariban min zalik mu ne bi mu ñëwee ba jub julli tàkkusaan jege ci benn dëkk qaala li shams jant bi daal di taxaw innaka ma'muratun wa ana ma'murun muy wax jant bi ne ko yow kat dañ laa digal ma ni dañ maa digal allahumma hbisha alayna yàlla téyel ñu jant bi fa xubisat hatta fataha allahu alayhi yàlla dimbali ko ba jant bi sowul ba ñoom ñu dugg ci fi nga xamante ni mooy fa ñu jëmoon doon xare ji ngir ubbi foofu fa jamaa al ghanaim mu dajale màngte fi fa jaat yani naar safara ñëw li taakulaha fa lam tat amha bi safara ñëwee bëgg lekk li nga xam ne mooy rançon bi mënu ko lekk
fa qaala inna fiikum gululun wala gululan mu ne am na ci kenn ci yéen koo xam ni dafa sàcc mooy dafa wor fal yubaayani min kulli qabilatin rajulun mu ne na jaayanteeg man bépp góor ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tribu yi ñu jël kenn mu jaayanteeg man fa laziqat yadu rajulin bi yadihi loxo ku nekk ci kaw loxoom fiikumul xulul mu ne leen am na de koo xam ni dafa sàcc si yéen fal tubaayani na jaayanteeg man qabilatuka sa tribu bi nga àndal fa laziqat yadu rajulayni aw salasati bi yadi fa qaala fikum xululun ba tey mu saxal ni am na ku sàcc fa jaa'u bi ra'si misli ra'si baqaratin min ad-dahab ñu daal di indi lu niroog boppu ab nag fa wada'aha fa jaa'at an-naar fa akalatha biñ ci defee loolu safara daal di ñëw lekk ko fa lam tahilla al-ghanaim li ahadin qablana mu ne liy wane loolu mooy màngteef daganul woon ci ñenn lu ko jiitu summa ahalla allahu lana al-ghanaim lamma ra'a da'fana wa ajzana fa ahallaha lana yàlla ci jamono jooju lu ko jiitu mooy rançon daganul woon ci benn xeet bu nu gañee ba pare rançon ba safara day ñëw daal di koy lekk waaye safara lu tax lekk ko mooy dafa am ku dëgguwul ku nekk ca mbooloom moo tax dëggu dafay am jeexital ci penc mi individuellement waaye collectivement dafa am njëriñ ci penc mi xadiisu juróom-benneel bi te ci la ñu taxaw mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ci xadiisu Xaalid Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al bay'aan bil xiyaar maa lam yata mu ne ñaar ñiy jëndante ak di jaayante am nañ tànn ku nekk am nga tànneef ci yàgg sa morom fekk tàqalikoowu leen fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima su fekkee dëggu nañu ci seen njaayante ñu daal di leeral li ci nekk yépp kiy jënd wax li muy jëndee kiy jaay wax li muy jaay ni mel ak lam koy jaayee ñoom ñoom ñu dëggu ci su boobaa yàlla fekk si leen barkeel njënd mi ak njaay wa in kataba wa katama muhiqqat barakatu bay'ihima bu fekkee ni kiy jaay mi ngi jéem a nax ka muy jaay kay jënd it ma ngay jéem a nax ka muy jënd kay jënd la muy jënd ka koy jaay mu ne su boobaa yàlla daal di rocc ci barke njënd gi ak njaay gi yëpp ci biir seen diggante kon dëggoo ngi noonu buntu boobu mooy sunu buntu bi nga xamante ni moom lañ doon wétalikoon teg tey di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala may ñu dégg ak topp wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain بيت الولايات فيه